jërë ngeen jëf mbokki site internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak di jàmm ci xibaar ñu doore koog nag Moustapha Diop yëkkati ay kàddu jëmale ko nag ci décision bi nga xam see nag tribunal bu Dakar jël nañ ko ginnaaw juge bi di Sabassy Faye nag moom décision bi nga xam see nag jëloon na ko wax ne Ousmane Sonko nañ ko dugalaat ci fichier électoral yi dina tribunal bu Dakar nag ñoom loolu la ñëw rek dat koy dëggalaat moom mi nga xam moom moo di Moustapha Diop rek moo ngi xam ne gis nga état bu Sénégal dak instant bi pareegun ndax dinañ defaan nag yeneen galgal pour rek mën a téye ki nga xam se ne moo di président Ousmane Sonko ba du dem rek ci élection présidentielle 2024 ndax nga xam ngeen ne affaire bi daal football rek la ku xam rek entraîneur bu ci man moom moo koy gagné ndax xam ngeen ne état bu Sénégal ñoom bëgguñu benn yoon rek Ousmane Sonko dem ci élection présidentielle 2024 moom mi nga xam se ne moom moo di Moustapha Diop yëkkati kàddu yooyu jëmale ko nag ci ki nga xamante ne si ne nag moom moo di état bu Sénégal ak verdict bi nga xam moom la ñëpp doon xaar ci Ousmane Sonko.